I'm gonna go to
antalo gam gi mom ala rew mena dañuy ñaan yalla diko téwé ay déwé amin amin ñaanal señ mom mu dund santa sa ordonnance am wér gi yaram ndax li ku la mëg rek ko ko mëna def la jaajeuf baat do ñu wax dara yow ci gam gi mu lay waxal bok di len ndokel ci wéru yénentibi sallallahu alayhi wasallam di commencé ci santé ak ziyari ci sunu serigne sunu kilifa sunu khalifa serigne mor djox ñu ñaanal ko bu baax yalla dimbaliko ba liggéey bi nga xamni bëgg na ko amal ci njabootu ma waljo ak liggéey bi mu bëgg amal ci diiné ji ak liggéey bi mu bëgg amal ci tariqa cheikh bi yépp yalla dimbaliko ba mu mot lépp bu ko defee ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel fa imam aljo bi yépp waaye tey jii nekk gis bu am solo boo xam ni gis ni yeneen ci mbina te ñu taamo woon ko di ko defee ji tiwa woon waaye fi jamono toll kilifa yi am nu nu digale te li nu wax mooy na ku ne nekk fa nga nekk nga màggal fa gis ni yeneen ci mbina loolu nag bi mu amee ñun waa Dayaa Ndiop ñi nga xam ni ña ngi ci suuf ndigal sëñ Mor ñu toog di diglu suñu sëriñ ah macha allah mu doon na kilifa goo xam ni mat na kilifa waaye xam na njabootam lool mu jël li nga xamante ni moom la baaxoo def te mooy événement bu am mu jël li mu war a jël lépp jox ko njabootam Aliou Diop mu digal ñu ñu màggal fii ci kër Serigne Aliou Diop guddi yéen fi loolu nag tey jii dafa nekk lu am solo loo xam ni dañ ci kontaan loolu ndax dafa boolewaat waa Dayaa mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk Dayaa tey ñëpp daje nañ fii ci kër chef de village bi pour ànd màggal guddi yonent bi ni ñu ko suñu Mor Diop digal kon ñu ngi santaat yàlla bu baax ci lu rafet lii nga xam ni suñu maam def na ko waaye ñu ñaanal ko yàlla yàlla gën ko dolli wér gën ko dolli sutura gën a yokk fanam moom si suñu maam andi ko fa ko defee ñu ngi ndokkeel mbokk yëpp di ndokkeel waa daara ji di ndokkee Seydi Hadj Malick Diop bi nga xam ni moom lañu Serigne Mor Diop booleel ci daara ji di ndokkeel waa daara ji yëpp ci taxawaay bi di yëgal suñu maam ni macha allahu li mu bëgg fii ci Dayaa insha allahu mboolem jeunesse Dayaa yëpp pare nan ko def lool insha allah ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp wassalaamu alaykum wa rahmatullah jaajëf président kaddu yam na solo yàlla na yàlla yàggal taxawaay te mu ànd ak wér barkeel ci sa dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla mu yàgg trop te wér di ko yàgg man di naa doon sax bu baax ndax kilifa moom boo ko amee da ngay dégg ndigalam di bàyyi tere bàyyi tere waaw ñoo ngi di jëfe digal rek wax dëgg yàlla di yàlla suñu bu baax macha allah am na solo kooku ngeen gis mooy président président Daara Ndiaye ñoo di yëngal ci lii waaw kooku mooy suñ dëng ñu ne moo ñu dañu jóg jóg jóg
Come on, come on.